wa rahmatullah patriote seen patriote maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax man nag vraiment damaa jaaxle quoi waaw nekk ci dëkk bi di xeex Macky Sall ñu ragal a tudd aw turam ñenn ñi naan ko Soxna Batoor ñenn ñi naan ko Ibou Ndapha ñenn ñi di dembutu buñ bëggee wax suñu xalaat fu nekk la ñuy làqutu di ko wax léegi ñu permettre benn Ahmed Suzanne Camara mu toog ci plateau bi di saaga président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye man sëñ bi man damaa jaaxle quoi man damaa jaaxle ak premier ministre ñu leen insulté ci plateau yi parce que lan moo ko waral dañoo bàyyi nit ñi ñu di leen insulté parce que bañ ko waree lijjanti moo yàgg parce que yenn yi yabaate lay bëgg a nuru yabaate barke alxuraanu karim procureur ñoo ngi lay ñaan nga def sa liggéey auto sisiru suñ ko masaan def da ngay avion sisiru te boobaak léegi procureur bi changé wut parce que lu toll ne président de la république nga toog ci plateau yi di ko saaga loolu ñun mësuñu koo ñeme ñun ay Soxna Batoor lañ doon wax ay Ibou Ndapha lañ doon wax ñu nuy jaarale fu ne gisoo kay réegi nii fu ne Mamadou Seck jaarale na ko fa bu bëgg a wax xalaatam mënu koo wax benn Ahmed Suzanne Camara auto saisir waaw kay loolu daa tege fenn gaay yi nii ñi ngay gis ni ñëpp ay patriote lañ fii dañ doon nëbbatu kenn ku ci ñeme woon a saaga Macky Sall amu ci daaru procureur na auto saisiru waa nous les petits ñun waaw danañ auto saisiru te buñ auto saisiru nag blessé yi dana bari saaga wi kenn du ko bàyyi noonu